asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ok dama changé support ah xool j'ai changé de support jéem a wax gars yi tamit nañu call nañu réagir quoi yow jéem a riposte tuuti donc je sais pas si affaire bi moo ngi leer ou pas. Yeah. Donc le temps ngeen dugg si mbokk yi ok thank you kër yi ah parce que il paraît que ça aide beaucoup quoi. All right yeah nuyu naa leen ñëpp ah ñëpp nuyu naa le temps you know mbokk yi gën a dugg si bii paa nag bu daggee moom xamatuma ci dara nag wax dëgg yàlla bii yow naa Mamadou Moustapha moom tam mu ne ma Eminem is the best man that's for sure right the white boy yi baa cëloo ay maa leen nuyu yéen ñëpp bon le temps mbokk yi dugg si bu baax xam naa guddi na foofu mais bon ok nañ commencé après ngeen partagé boo leen mënee partagé vidéo bi aussi dina gën a gaaw ok suñu fu Ndiaye ñu nañ la Adam Alexandre na mën naa la gën naa dégg Adam Tim Smith what are you doing here Tim we're speaking Wolof around here man no English go do some work yeah I'm doing a live video man ok comme titre bi ni ma ko waxee ok gis ngeen li am entre kilifa Amin l'incident kilifa Y'en a marre par rapport au problème des visas et autres bon waxoon naa leen en amont je vous avais dit que bon affaire lan moo xew en amont quoi loolu la ñu war a njëkk a xool mooy bon ce qui est clair c'est que gars yi volume ok let me see affaire bi nag moom volume bi sës na de volume bi sës na son bi baaxul ok qu'est-ce que je peux faire pour que son bi baax oh I don't even know ok tanewul la ma yokk sama voix tuuti bopp parce que volume bi mu ngi au maximum support bële gars yi dañ koy bloqué donc j'ai changé de support quoi pour un peu IP changer IP et tout donc c'est bon hein faites-moi signe bu fekkee c'est bon yéen a may dégg bu baax ok ça va ok waaw ok donc je disais hein Major que waxoon naa leen bon keroog sama page Seneweb plutôt def naa am na ñu jot woon comprendre peut-être démarche bi et tout mais bon dama ne nañu xool en amont parce que gars yi bi ñuy commencé ay Y'en a marre bon ils avaient de bonnes intentions pour xeex parce que bi ñuy rap hardcore lañu doon def pas Y'en a marre kër gi laay wax kër gi xam nga donc ils avaient bon seen intention lu baax la woon mais dañ dem ba ci biir peut-être yeneen dugg xam nga man li may wax mooy Sénégal Afrique am na ñu bëri ñuy xeex ñoo xam ni dañu am ay mécènes yu nekk ci ginnaaw xeex boo gis dafay soxla ay moyens ñiy xeex dañu soxla moyen financier defe naa yàlla bu yónnee yonentam bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy dem guerre Tabuk mais dañoo ne ñëpp nañ cotiser quoi mais yàlla mën na jox kii lu ko neex xam ngeen histoire bi Omar radiyallahu anhu bi mu naan Aboubacar dootuma concourir ak yow parce que Omar moom dafa joxe moitié bien moom Omar joxe Aboubacar joxe radiyallahu anhu joxe lépp lu mu amoon xam ngeen histoire boobu right donc pour dire que ci cotisation lañ nekkoon noonu la amee aussi surtout la Tawba yàlla moo ngi wax ci def naa surtout Tawba la woon am na koo xam ni moom dafa gasteen toute la nuit après mu ñëw joxe tàndarma yi ñu ko fay ay raisins yi ñu ko fay mu ne yaa Rasulallah lii laa am mu naafiqu ni fu naafiq yi di ko reetaan yàlla wàcc aaya di wax ni waajur li mu joxe ni mu rëyee right ci kanamu yàlla donc guerre boo gis dafay laaj ay moyens xam nga donc ñoom bi ñu commencé bi Sénégalais yi ñu xool ñu toog ñu gis ku mel ni ay George Soros mu déplacé wu ñëw Sénégal mais automatiquement nit ñi nga xam ne xaw nañu am ay moyens
ñu animer au moins de volonté patriotique war nañ ne ok lan la fi Soros di ut ça doit les stimuler quelque part dara ci ñoom quoi ñu ne you know what tubaab bi du def dara ci yàlla naa dee donc am na lu xew mais première chose ñu jëm protéger ces jeunes là ñu jëm leen au moins comme ñoom ni ma leen ko waxee démb ñoom Vieira ñoom Patrick Vieira ay ñoomin Nicolas Anelka mais ak ñeneen biir Afrique mais dañu soutenir combat wu ñu mel ni ñoom Kémi Séba am na mécènes yu nekk ci ginnaaw di joxe xaalis di leen dimbali parce que boo ko deful ñeneen ñu récupérer leen xam nga loolu mooy mujj am te loolu moo mujj am quoi maintenant ki ñuy récupérer moom dafay dëgër dafa war a ne ok man damay xeexal sama réew damay xeex te yàlla tax donc dara du ma yóbbaale parce que fii sabili laa lay xeex pour sama borom fay ma bu nekkee loolu animé wul kii xeex ay adduniyaa bi lay gis mais lu ñëw da koy këf yóbbu mën na jaay ay mouvement pour xaalis mën na def lu bëri pour xaalis parce que you know peut-être gëmul woon xeex bi ni mu ko war a gëmee parce que c'est sûr que yàlla moom boo nee da ngay xeexal dëgg test yaa ngi sa kaw tentation yaa ngi sa kaw parce que moom moo lay may succès moom moo tax yow ñëpp xam la sa tur ñu koy yuuxu fépp ñu naan la yaanaa maar ñu naan la yaanaa maar mais yàlla moo la may succès boobu ak ay erreur Ablaye Wade bien sûr xam nga donc en amont li ñuy xool mooy Ablaye Wade si boppam tey bu waxul woon maa waxoon waxeet en 2011 dévolution monarchique boobu mu doon jëm bu amul woon bu ñëwul woon forcé par exemple li mu forcé noonu peut-être tey li yëpp du am quoi peut-être sax yaanaa maar du exister donc mag ñi problème bi mag ñi la ñuy njëkk a blâmer ci mag ñi la problème bi njëkk a jóge mais comme je viens de le dire encore une fois gars yi ñoom ñoo war a dëgër ok léegi nag am na beneen kii bu si am affaire passeport diplomatique yi loolu c'est une autre histoire loolu dafay leer quoi parce que lu nekk tamit dañu xool lan yan effet lay am yan conséquences je vous l'avais dit les histoires de visa mais nous ont été imposées loolu benn concept tubaab la quoi tubaab bi moo ne man booy dugg sama réew da ngay indi visa quoi mais moom buy dugg suñu réew moom du indi visa moom soxlawul visa parce que moom moo ñu colonisé donc loolu rek war nañu indi benn sentiment de révolte quoi ñu ne mais attends donc you know what who cares affaire visa yi ok donc loolu mooy sama posture par rapport ak kii kilifa bi bëgguma dugg si ay détails yu bëri parce que bon you know moo ngi noonu daal xam ngeen et tout lu xew ñëpp a teg bët so kilifa bu nekkee il a tort il reconnaît qu'il a tort il n'a qu'à se réformer que ñeneen ñi se réforme c'est tout xam nga mais li am wërte wóor mooy li ma leen doon yàgg a wax conséquences yaa ngi nii parce que problème lii laa yàgg a wax Assane Diouf bi mu fi taxawee di saaga dama ko woo maak moom ñu am biif Assane Diouf yaa ngi may dégg bu baax yaa ngi fàttaliku dama la kóol mooy bi ngay am nga ni succès ñëpp di la tàccu lan laa la wax jour boobu yaa ngi yàq suñu combat yaa ngi yàq suñu xeex parce que ñun bi ñuy xeex ñun bi ñuy commencé xeex gars yëpp fii kenn existé wul ñoom Macky Sall ak ñoom Sonko kenn existé wul donc dañuy fekk ci xeex bi képp ñëpp ñu fi nekk xoolal kenn nekk fi woon mais donc on a un peu l'expérience mais nañ ne aussi bu ñu yàqal suñu combat quoi mooy yàq combat bi mooy lan mooy nga ñëw indi ay saaga sa adversaire ki ngay xeexal da nga war a xeex ak dignité quoi combattre le mal par le mal yàgg naa leen ko wax yàlla bëggu ko xeex boo gis da ngay bëgg mu am barke bu fekkee da ngay combattre le mal par le mal mais attends mais yàlla moo lay njëkk a rejeté tu vas jamais t'en sortir tey jii la discrédit nañ loolu ñu pare loolu xoolal benn instant man dama jàppale Ousmane Sonko depuis le début xam nga ma ñëw ne ok Ousmane Sonko collaboration ak Atepa ñëpp commencé naaw waaye Matar bi wax ñiy saaga daf leen neex right ok ki nga doon saaga léegi génn na àdduna ah léegi rus ngeen ok ñi saagakat yi laay wax xam nga donc yenn yi jaruñu ci egg parce que fii dunia bi dafa temporaire xam nga boo xoolee kenn nga ko doon saaga nga gis ne génn na àdduna léegi yéen ñaar nag yéen saaga yi nga ko doon saaga vous allez régler ça àllaaxira di nga jël say tiyaaba di ko jox moom bu nekkee joxe nga sa tiyaaba ba mu jeex amatoo loo joxe moom mu jël say bàkkaar jox la ko donc lan moo ko fi jar ngay tooñ koo xam def la dara parce que juste parce que nit ñi dëgg lañ leen wax ok comme on l'avait loolu parenthèse la woon Ousmane Sonko on l'a dit affaire Atepa mais mënoo collaborer ak Atepa parce que Atepa dafa sàcc alalu Sénégal 400 millions la jël suñu alal la sàcc moom Atepa moo dugal Frank Timis Sénégal Ousmane Sonko moo bind chronique autour d'une xawma spoliation financière xawma chronique autour de whatever livre am boobu loolu page 138 moom moo fa ne tel un bélier xawma lan Atepa ak Kisaar ñoom ñoo fa dugal la ñu dugal Frank Timis biir Sénégal après nga retourné collaborer ak Frank Timis ak Atepa ñu dénoncé loolu gars yi commencé kii léegi voilà les conséquences
xam nga après Moussa Diop après leneen Adji Sarr ñëw après leneen nit ñëw mooy tout le temps boo duggee ci yenn détails rek day yàq xeex bi xam nga dafay discréditer xeex bi quoi xam nga le beneen bi mooy tey jii Y'en a marre depuis 2014 laa leen wax mooy leen Y'en a marre yoon bi ñu jël bàyyi mais vous m'avez traité de tous les noms d'oiseaux gars yi na nga soxor wax ba Sénégal yi ñoom dafa am ñoo xam ne le programme soxor dafa installé wu seen subconscient ba nga xam ne boo leen waxee kii sax bu ñu ko dañ naan kii dafa soxor jaloux wala jaloux soxor y a des mots yu ñu bëgg laa ay maandu jaloux waaye kii wax lu tax muy wax loolu ngay njëkk analyser maa ngi ñëw ci Guy Marius Sagna parce que loolu mooy kii wax ji anyway xam nga lii damay genre introduire quelque part rek yow rappel plutôt lay def ok waxoon naa ne Fou Malade génn na fi mu def waa leeral bii tey di xeex ak waa leeral ñii di xeex ak tey waa Y'en a marre tey ok ñoom ñoo recevoir Fou Malade foofu la dem ñu publier mu wóor leen Fou Malade li mu wax ci man ñëpp ay fen la qu'est-ce qu'ils ont fait est-ce que demandé nañ ma est-ce que man amoon naa droit de réponse mais est-ce que interpellé nañ ma non Fou Malade jël ay fenam ne man damay yoral gars yoo xam bi ñu fi ñëwee wallahi ma ñëpp laa as tuut ma yàlla may dama ko séddoog ñoom moom ci boppam Fou Malade yaa ngi may dégg bu baax xam nga da nga may iri après une pet ne ma grand dollil ma parce que gars yi maa leen ëpp kii yaa ngi fàttali ko wàcc escalier yi man ak yow kese ba pare kooku ngay ñëwaat nga dem en public parce que nee na yaa ngi nax sénégalais yi nga taxaw di yàq deram naan damay dem jumaa yi di tuubalaate man xam naa lan moo la tax kii lan moo tax mu ko doon def dama bëggoon jaxaseeg le gouvernement américain moo tax parce que ñu bëri loolu lañ comprendre loolu moo tax mu def ci kii yi ne ma booy man damay dem si jumaa yi di tuubalaate parce que temps yi la affaire terrorisme bi tàngee quoi mais je vais dama leen di livrer benn secret quoi sénégalais et puis lii parenthèse bu important xam nga Fou Malade il est là tout le temps ci télé bi mais Fou Malade papay Fou Malade moom sénégalais yi wala lu xew lu tax booy bu réew bi indiscipliné lu ko neex lay wax lu ko neex mais attendez indiscipline bi dafa ëpp quoi lu ko neex amul respect ci kenn ba pare dañu nax ñi Racine Talla nee na la mooy frère am xaw ma lan ñoom ñoom la ok dañ leen di nax quoi yeewu leen gars yi yéen tamit dañ leen di nax léegi li ma leen bëgg wax ngeen réfléchir ci bu baax parce que wax naa leen ko démb dégluwu leen ma mais tey di ngeen ma déglu xanaa ok yeneen fàttali booy Colobane yi bi ñu leen rey policier boobu ñu rayoon ci événement yi ñu jiñ ko booy Colobane yi yeneen fàttali ko loolu bu baax waaye policiers yi dama leen di jox benn piste topp leen piste bi quoi di ngeen xam nga Fou Malade yeneen dégg mu naan man def naa fi Gaston kii def naa erreur non du loolu moo am xaale ma wax leen li am lan la moom ak groupe am la ñu gis ñu rey policier bi Colobane ñoom ñoo rey policier bi maintenant pour indi diversion mu dem attaquer ci Gaston déglu leen bu baax li ma la wax am na ñu leen gis tegal ma loolu nee la gis nañ ñoom Fou Malade ak groupe ñu wër policier bi mu daanoo Fou Malade ak booyam yooyu jàppoon da dóor xumaan xotte kii rastaam yi mooy affaire jaay téeram ñooñu mu attaqué woon Gaston rek c'est ce qu'il a fait ñu dem rey policier bi après dem attaqué Gaston pour créer diversion quoi c'est ça la réalité mais comme que Sénégal Racine Talla mooy magam dafa bëri ay nëbbal mu nekk di leen nax mais c'est ça Fou Malade mooy l'assassin du policier bi ñu rayoon ci événement 2011 yi c'est Fou Malade qui est derrière ce crime là maa ko wax haut et fort fii laa ko waxee waxoon naa leen ko nag en 2015 dégluwu leen ma ok 2015 laa leen ko wax tey maa leen ko wax en 2021 boo leen dégloo baax mais au moins mën na leen l'enquête ñu jàpp ay boy Colobane innocent jàpp leen kii leen fekk c'est Fou Malade et son groupe qui sont derrière et je parle en public et je parle et j'assume ce que je dis parce que waxoon naa leen ko li ma leen wax yëpp gis ngeen ko ba ma leen di wax affaire yëpp ngeen gis A ba Z gis ngeen ko ok lan laa leen wax te gisu leen ko non dama leen di wax sincèrement depuis le jour J est-ce que Allah m'a pas donné raison sur ñëpp ñu ma amal problème yàlla jox na ma raison seen kaw donc je vous donne une piste vous les enquêteurs sénégalais dem leen ngeen enquête loolu dem leen Colobane ngeen enquête loolu man auge bi mu amee on me l'a dit ne ma Fou Malade la ñu gis ak groupe am ñu wër policier bi daanoo après juste après on attaque Gaston et puis attaque boo xam ni mënu la wax lan moo tax mu attaqué Gaston lan moo tax mu attaqué Gaston lan lu ñu naan prétexte absolument rien lu dul dana masqué beneen affaire ok c'est ça le crime de Fou Malade koo gëm baax na koo gëmul tamit incha allah jour jugement dernier dañ daje xam li ma la joué au petit malin là ok beneen bi mooy damay ñëw ci France dégage Guy Marius Sagna
yow France dégage nee ngeen da ngeen di xeex l'impérialisme français gis nañ ni kilifa moo la jaay oto gis nañ seen relation yéen ñaar dañ naa ko ba photo yi jour boobu bi ñu xottee yëre kii bi laa yéen ñaar gis nañ da ngeen a jege quoi mais comment se fait-il que yow sénégalais yëkkati oto jox la ñoom ñu cotiser man moom dama cotiser benn Guy Marius Sagna ponkal la na liggéey xam nga kenn waxul kenn kaay nekkal ma activiste képp ku ne man dama choisir pour nekk activiste wala dama choisir pour nekk député wala président wala loo mënta nekk jox leen ma ndombal tànk whatever ku ko choisir kenn forcé wu la yow yaa ci dugg yore luñ la dara yaakaar ci payooru yàlla mais pas way affaire gars yi comme xam dafa bëri seytaane Sénégal ah donc yenn seytaane yooyu ñoom ñëw naan nañ jëndal gars yi oto nanga am ñoo xam ne sax peut-être doo xam sax nu mu demee ci suuf léegi yow gars yi jël nañ la ay oto fii di la kii ci juste benn affaire mooy ñoom ñëpp lan moo tax ñu nekk fi ñu nekk quoi dañu ñëw kaasal gars yi di kaas mais kaas yoo xam ne day bëri ay contradiction dafay bëri dinaa leen wax contradiction ay ñoom Guy Marius Sagna quoi mën naa leen tegal A ba Z c'est quoi leur contradiction mais tey di ngeen déglu j'espère di ngeen déglu bi leen di wax léegi di ngeen déglu quoi xam nga parce que bu ñu waxee rek doo leen xool quoi pour souvent sénégalais yi les gens du ñu xool li leen di wax lan la ak kii wax la ban intérêt ndax ñun dañ ci am intérêt dañoo bëgg nekk président wala ministre wala chef de quartier wala dañoo bëgg ñu nekk dara bu la loolu nekk nañ ko quoi yàgg na ok mais dañ leen di wax pour dëgg parce que bu ñu génnee adduna bi dañoo bëgg au moins nit ñi seede ni dëgg lañ mën a wax ok bon Guy Marius Sagna yow kilifa comment se fait que situation bi ak kilifa ci biir affaire bi wax na affaire consul ak passeport ak visa pour dem chez les occidentaux tur nañ fa passeport diplomatique comment se fait que prononcé wu leen ci yéen parce que affaire de gang la quoi les gens Sénégal léegi ay gang la quoi gang bi ñooy ànd jaari gang bële après gang bee ànd ak gang bële ñu ne gang yi dañoo ànd parce que li leen arrangé mooy ñu ànd parce que Macky Sall mooy l'ennemi hier mais bu fa Macky Sall jógee après yéen ngeen ñëwaat encore defaat ñu même chose non mais léegi dañu xool pouvoir opposition activisme fépp fu un mal nekk suñu fusil fa lañ koy diriger fépp fu un mal nekk te yéen ay mots yu bëri ngeen di représenter quoi ok contradiction yu dul jeex Guy Marius comment se fait que dégguñu la ci mais bu leneen amee non yàqamti ngeen pare pour prononcer wu parce que yow benn nit mais même bu nekkee tu es avec mais jëlal say responsabilité nga wax ci non mais vous allez pas le faire pourquoi parce que affaire de waay la Sénégal amul affaire de waay ok kilifa dama leen di wax benn affaire jabaru kilifa sama yaay lañ ko tuddee jabaru kilifa Aïcha sama yaay lañ ko tuddee famille bi nii la ñu mel mais dañu wax dëgg bu dëgg parce que li affaire Sénégal la yàlla moo ne wax leen dëgg même si ça doit être contre vos propres pères dem leen surtout ni ça contre vous-même contre vos propres pères et mères ok donc ñooñu kilifa mais même directement indi dañoo lié à vie nous sommes liés à vie mais am na yoo xam bu amee boo dañ koy wax affaire Sénégal la donc c'est pas kilifa en tant qu'être humain bi sa mère génnee jeew woo na ma jaale ma et tout xam nga am Alioune Sané gis naa message am bu bëri maa ngi bëgg répondre mais nu muy demee la damay xaw busy xam nga ak ñeneen ay waa Pastef yi ñoom Issa Diène gars yu bëri ay yu bëri ñoo xam ni peut-être benn instant nous étions pas d'accord mais pour dire affaire Sénégal amul affaire waayoo nii xam ngeen lu tax parce que moment bi ñuy wax nii am na benn xale boo xam ni juddu na léegi nii mais papam amul lu mu jëndee ordonnance quoi pour yaay ji après 9 mois de grossesse amul lu mu jëndee ordonnance am na tey koo xam ni tëdd na guddi benn xale boo xam ne 2 ans la am mais mu ngi tëdd guddi quoi tëdd mais lekkul quoi amul lu mu coob am na paa bu tëdd tey instant bii nii mais xam nga mënul nelaw suba fan lay jëlee dépense doom yi nan lay def doomam yi tey nu muy def loolu ngeen def ne mën nañ ci dugal ay caaxaan ak ay affaire yow sama waay nga non affaire réew la affaire Sénégal ay caaxaan bu yeboo ngeen saaga ngeen wax lu leen neex mais caaxaan moom ay affaire waayoo la seen affaire geng yooyu ngeen def loolu amu ci ku déconné dañ lay tegal raay ku fi dox lu def lu ci kiyul à commencer par sam bopp da ngay dur sax ak sa bopp yow parce que ay nit la du ñuy def erreur mais mënuñu mayante dara bu dul loolu gis nga bu ñu continuer dinañ mel ni génération yu njëkk yi li ñu def dañoo nelaw Cheikh Anta Diop nekk fi génération yu njëkk yi faalewuñu Cheikh Anta Diop ñu dem voter Senghor ok ñu ne ni Mamadou Dia ñu tëj Mamadou Dia génération yu njëkk yi kenn jàppale wu ci Mamadou Dia
tey ñun suñu génération bii tey ñoo ñaan Cheikh Anta Diop Mamadou Dia mais en même temps bu ñu yëkkati Cheikh Anta Diop Mamadou Dia ñun ñoo ngi rey les générations futures parce que nu ñu war a taxawee pour dëgg taxawuñ ko xam lu ñuy dawal affaire waay la ñuy dawal donc nan la ñu mën a régler affaire bi parce que le mal est tellement profond que d'abord ñun dañu war a xalaat ni dañu liggéey pour les générations futures léegi damay conseiller waa France dégage FRAPP France dégage dama leen di conseiller en tant que frère quoi en tant que grand frère xam naa ñu si bëri seen nijaay la wala seen mag wala seen mën na sax am ñoo xam mën naa nekk seen papa ok anyway dama bëgg ñu déglu gis nga dafa am moment boo xam ne les intellectuels noirs contemporains dañ doon xeex pour suñu identité pour affirmation de notre identité culturelle tubaab bi dafa ni ñun nous sommes un continent civilisé wuñu il voulait faire table rase de l'Afrique et tout donc am ñu taxaw xeex à travers ay mouvements yu mel ay négritude bien que Senghor moom waree bëgg ma sax wax ne mais mouvement panafricaniste ñoom Jomo Kenyatta ñooñu xam nga ñu taxaw xeex ay ñoom Aimé Césaire ak yooyu xam nga léegi nag jamono yooyu la woon mais ñoom bi ñuy xeex boobu ba tey gaa ngi sàcc suñuy ressources gaa ngi jamono yooyu ñoom li ñuy def démb rek moom la ñuy def peut-être ni ñu koy defee moo changé xam nga mais ñoom bi ñuy xeex gars yi bëriwuñu woon France quoi comme ren comme léegi quoi les gens n'étaient pas nombreux en France mais ñi immigré ji bëriwuñu mais xam nga la moo am jamono yi tey jii ay millions africains yi ñoo nekk France mais xam nga nekk France du nekk ni rek ñoo juddoo France ay français lañu est-ce que tey jii ci yéen xaw ma gars yi ñëpp fa lañ nekk ñi ci am doom France wala Espagne wala Italie wala États-Unis ñi ci am doom mënoon ngeen tere est-ce que yéen seen doom juddoo France loolu seen programme la wala programme borom bi la aluwal mahfouz lañ ko bind avant ñuy créer dara diw Omar Awa Mbaye bu nekkee am nga doom France yàlla nee na Omar Awa sa doom France lay juddoo jour tel kii tel yàlla décrété na loolu depuis avant 50 000 ans avant muy créer monde bi donc ñun est-ce que loolu mën nañ ci daal donc wallahu xayrul maakirin coloniser nañ ñu et tout mais ëllëg nan lay demee suñu doom yi lan la ñuy représenter ay américains la ñu man samay doom ay américains la ñu ok bu ñu ay sénégalais mën nañu am nag double nationalité mais ay américains la ñu donc bu nekkee ñoom radicalement dañ ñëw rek bon waxuma par rapport tam gars yi ku nekk mën na justifier quoi non France dégage lii moo mais déjà le slogan France dégage boum gis nga France instant bi bu dégagé ok ak ñoom ni ñu bëggee mu dégagé mais dinañ porter préjudice suñu doom yi nga xam ni peut-être dans 25-30 ans ñoom ñoo nar a diriger France bu ñu taxee France lekkatul naanatul France dégagé ba France fi mu doon lekkee mënatu fa lekkee ñoom dinañ mujj a déplacé wu ñëwaat Afrique suñu doom yooyu noonu bu ñu ñëwee Afrique nag buuxante bi gën a bëriwaat waaye dama waxee noonu pour ngeen comprendre mais pour dire lu nekk dafa am da nga koy contextualiser en 2021 la mooy situation bi mooy ba ñu bëri ay doom yoo xam ne français lañu mais bu ñu leen xañee lekk bi ñoom suñu doom yooyu dootuñu lekk quoi donc loolu problème lay nekkaat donc lan moo mën a am ñu inviter la France imposer ko échange gagnant-gagnant mais tamit ñu xam benn affaire mooy almala bi yàlla di wax ci alxuraan bi mooy le leadership bi ñoom Macron ay ñoom Macky Sall ñoom noonu mais amatul affaire de France ak yooyu gars yi dépassé nañu yooyu ñoo ngi ci nouvel ordre mondial léegi affaire de club la affaire de lobby la léegi ay li nga doon xaar non France non gars yi léegi ay club la chinois bi da ciy bokk turc bi bokk ci français bi bokk ci parce que li ñuy servir leneen la ñuy servir yeneen maître la ñu am ci kaw ñoo di defloo ñoo di jox ay ordre ñoom Jacques Attali ñooñu noonu ok donc bu ñu def la attention nañ jaxase ñaar yi nañu def loo xam ni France dégage boo xam ni mooy slogan boobu déjà ça ne marche pas pour mën naa am ma juuma mais dama ni slogan bi en 2021 mënul dox donc mën nañ ne ñoom bu leen neexee ñu ne woy France na dégager par rapport ak CFA bi par rapport ak kii bi affaire yooyu mais problème bi mooy mën na indi gars yi am haine pour la France de manière générale mooy le français lambda boo xam ne nit ku baax la tubaab la mais nit ku baax la
ok parce que ñoom ni ñu defee nouvel ordre mondial mondialisme bi ñoom ni ñu àndee ñooñu noonu entre nekk benn club mais tamit nit ñi tamit ñun tamit mondialisation la ñu war a topp ok ñoom ñu indi mondialisme ñun ñu indi mondialisation ah yàlla bu newee dañoo yónni rasulullah comme rahma lil alamin defe naa moom moo njëkk pour l'univers mondialisation kay waxuma la univers sax universalisation la woote pour ne pas dire ay universalisme n'est-ce pas donc loolu moo war donc ñu bañ fi nekk di raciste di xool non kii tubaab la non tubaab yi na piège yooyu il faut ñu def ci très attention il faut ñu def ci très attention ñuy xool dimension humaine ñu xool ay nit français bi nit la woon ok mais nag almalaana gouvernement bi dara wutalewul suñu njiitu Afrique yi ak ñoom Macron wax ñooñu dara wutalewul leen ñoom ñëpp benn lañu ñoom ñëpp a ànd donc France dégage bi pour man le slogan là ça va pas du tout xam nga en 2021 il faut ñu xoolaat seen kii boobu xam nga France dégage par rapport à quoi la ñu war ci lan la ñu dégage bon ñoom dañuy wax wéy suñu CFA bi non aux APE non à lii mais loolu yow balaa nga wax France dégage mais sa président yi ñun ci biir déjà il faut nga xam France nan lay joobee ci sa biir réew d'abord France fan la lay laalee kan lay manipuler ah est-ce que mën nga dem sans la France instant bi est-ce que mën nga dem sans la France loolu tam dañuy waxan dëgg bala ngay dem a France sans France da ngay ut ay alliance yu dëgër d'abord parce que da nga pauvre tu n'as absolument rien yéen gis ngeen li xew mooy benn usine day lakk foofu am na benn kii bu lakk la France bu ñëwul affaire bi kenn mënu ko fay ah souvent pompier français yi bu ñëwul mais gars yi ñooy nekk fi di jaay guerrier naan waaw tubaab yi nii affaire yooyu mais xeex da ngay intelligent te da ngay mën a muñ rasulullah sallallahu alayhi wasallam 13 ans lañ ko muñ loo Makka 13 années lañ ko muñ loo Makka ñuy rey saxaabaam yi di leen persécuter yàlla toog seetaan mais yàlla laa def borom doole Jibril nga xam ne xool Sodoma ak Gomor xool catu laaf yi la dëppee suuf si kooku di ñëw chaque jour di seet si rasulullah di andi wax yi bi still ñu seetaan ba pare rasulullah dafa ñëw comme modèle pour jàngal ñu mais donc comme que dafa ñëw pour jàngal ñu mais dañu war a xool yan méthode la mënoo kii tant que xooleen Hudaybiya par exemple stratégie bi nu mu demee par rapport ak même sahaaba yi comprendre ñu stratégie bi yàlla teg même ñoom Omar Bay xam non rasulullah ñun lu tax ñuy nangu lii ah 4e point bi ñoom Abu Jandal ah pourquoi ñoom ñooy ñu war leen delloo ji xam ngeen di histoire koo bëgg ki mën na ko xooli right mais ndekete yàlla moo ngi teg ay plan parce que patience la bëgg ak mind du question ne kële dafa am moment boo xam bi la jekkoo da ngay def ndànk attention ñu nag France dañ ñoo imposer coloniser mais duggante bi dafa graaw bu metti dafa duggante bi dafa sori trop tey gis ngeen tey Jeux olympiques am na benn française bu dem représenter Sénégal mais nit la française la ñu dañu dem seen dëkk nekk française moom bu ñëwee moom mën na nekk sénégalaise donc il faut ñu xool slogan yi ni ñu koy tëmbalee ay France dégage boy non à la France nangam di jaay guerrier ak yooyu benn instant you have to be smart da ngay muus ci affaire bi nga def ci ndànk xam nga parce que bu nekkoon ñun ay français lañu wala ay européens mën nga doon sa France dégage gars yi nañ comprendre quoi parce que déjà plateau télé yi les journalistes vont poser les bonnes questions mais Sénégal malheureusement majorité bi xam fu ñuy yem mooy xaar ma wax la mooy Sénégal Sanekh day dugg day premier théâtre am daf ciy tudd Sanekh rek tur boobu mooy law quoi à vie loolu mooy Sénégal ok ñu gis benn waay mu joué benn film premier film mu nekk si ku soxor ñu ne gaañ bi ku soxor la quoi du ñu xam réalité entre différence entre réalité cinéma dëgg ak duñ ko xool ñoom faalewuñu yooyu quoi Sénégalais yi donc peuple boobu mais mënoo ñëw ne France dégage nangam di leen dugal booy di jaay guerrier ci mbedd bi fii c'est tax man li ma jaaxal sax jaay guerrier bi sax dama fu nga yemal parce que gars yi ay farceurs lañu quoi dañuy ñëw di jëm mais gars yi lu la gars yi kenn mësul ñemee attaqué ambassade France quoi mooy gars yi dof lu bi fii de toj ay Auchan mais ambassade France bu laa doon dem foofu kenn ñemewul tax foofu kenn pourquoi parce que xam nañ lu leen fay fekk xam nañ lu leen ciy fekk lu dëgg dañuy taxaw fële slogan ñu dem attaqué palais bi yëngal palais bi mais la marionnette Macky Sall moo ngi foofu ah mais le marionnettiste mooy l'ambassade de France le marionnettiste ñun ñëpp xam nañ ko ah mais le marionnettiste moom kenn du wax dara lu dëgg kenn du ko attaqué kenn du ci rajo ak télé yi rek la ñuy wax léegi pour revenir beneen bi mooy am nañu tegal nii benn vidéo ngeen xool quoi ngeen ngi comment le mal est profond quoi dama bëgg ngeen réaliser le mal profondeur mal bi quoi
le mal ok xool leen fii gars yi where is it ok une seconde beneen bi ma doon wax Guy Marius Sagna le protocole de l'Élysée comment ça fait que mosoo ci prononcé wu te y a pas plus profond pertinent profond là riche que livre boobu le protocole de l'Élysée de Tas ah comment ça se fait que mos mais am na lu xew man depuis boobu parce que man depuis boobu laa xam ni gars bi am na lu netul quoi man boobu laa ko xam man ñii ils sont pas objectifs dans leur combat dañuy sóob rek xam nga yow nga ñëw France ñëw Thierno Alassane Sall dafa ñëw mu ne parce que bon gars yi nañu wax lu leen neexan je m'en fous l'essentiel mooy man Ibrahima Fall noonu laa kii woon damay gis gars yi mooy dëgg du question waa ji mais li muy représenté par exemple duñ ñëw par exemple xool leen dama leen jox benn image bu ma gis léegi ah man ma nekk Sénégal ok déglu leen fii bu baax a baax déglu leen imam bi ci xutbaam déglu oh ok benn imam buy xutba fii quoi. Musulman. C'est qu'est-ce qui lui manque au monde musulman? La liberté. Ok, attendez. Car s'il y avait de la liberté, il aurait au pouvoir. Ok. Le sol est dans le ciel avec le soleil, et il leur manque une chose, le monde musulman. C'est qu'est-ce qui lui manque au monde musulman? La liberté. Car s'il y avait de la liberté, il aurait au pouvoir. Il y a un ministre sénégalais qui a démissionné cette semaine. Cette semaine, il a démissionné. Vous savez qu'est-ce qu'il a dit quand il a démissionné? Il a dit « Je ne peux plus assumer ma responsabilité car on a fait un appel d'offres à différentes sociétés étrangères pour signer un contrat d'exploitation du pétrole. Ouvrez bien vos oreilles. Et on a choisi la meilleure. Ça doit être les Chinois. Vous me suivez? Bah vous savez, Miskin, qu'est-ce qui s'est passé? C'est Total. Total. Mais non, c'est pas Total. On a étudié l'offre la meilleure, la plus juste, la plus rentable pour nous, c'est, on va dire, les Chinois. Regardez, t'as rien compris, toi. Depuis quand tu as le droit de choisir? Depuis quand tu as le droit de choisir ce qui est bon pour les Sénégalais? Ici, c'est nous, Total, qui dirigeons. Et si tu ne veux pas partir, on va te faire ce qu'on a fait à l'imam Ahmed ibn Hanbal. C'est-à-dire, on va appeler El-Ma'moun, on va appeler Sisi, et Sisi va te mettre en prison. Tout simplement, c'est aussi... nan la ñuy ñëwee waa ji benn imam la France xoolal sa petit con la naan ma di nga wét ci combat bi xaaral ma ñëw yow parce que seen bopp yi da ngay xam li ngeen di waxee vous êtes très très seen wax moo I mean I don't even want to waste time with you man I'll be back with you mais benn imam quoi mu ne muy waxi Thierno Alassane Sall quoi ok ay panafricanistes ay ñoom Claude Siard benn naan parce que benn gain léegi yow nga ñëw nga def même chose ñooy non da nga faral gain bi ngay combattre non man dëgg laa fi nekkal ku fi taxawal dëgg ma ànd ak yow ku fi taxawal dëgg nga nekk nit ku jub pour Sénégal wallahi ma ànd ak yow noonu tamit képp ku fi andi leneen wallahi ma xeex la nan laay toogee man may sénégalais benn imam nekk fële ci àll bi benn imam du sax sénégalais naar ñëw di wax sama réew ci benn mbir nit ma gis ay panafricanistes camerounais gars yi boo leen amee image boobu yoratuma ko quoi am na foo ko gisoon mooy camerounais yi ay ñoom Claude Siard gars yi panafricanistes mooy africains yi di wax ci benn nit Thierno Alassane Sall man may sénégalais man may toog ñoom ñu may gën a xam Thierno Alassane Sall bu ma waxee ñu ne ma woy da ngay faralaateeg da ngay kii nangam non je n'ai pas regretté je suis fier d'avoir soutenu Ibrahima Fall damay exprimer sama fierté ci li ma soutenir Ibrahima Fall bien que ay 2 virgule something la amoon wallahi bu fi Mamadou Dia nekkoon di kii wallahi dinañ ko bañ wala Cheikh Anta Diop mais dinaa ko soutenir bu yeboo ñu saaga la mais du ma soutenir Senghor jamais de la vie te ma xam li ma ci xam mais Sénégalais foofu lañ toll du ñu xool li baax mais lu ñuy xool mooy non lépp affaire nawetaan la diw kii contre kii léegi ñoom Guy Marius Sagna ngeen ni France dégage seen France dégage boobu waa ji ñëw ñu teg contrat pétrole yi Macky Sall ne non Total parce que ay français lañu Total way lañ koy jox parce que yaa ngi Macky Sall ay sucette gain bi démissionné ak nekk ministre nu mu neexee
tu as tout boo nekkee ministre mu kii yëpp pour protéger Sénégal ñoom Guy Marius Sagna ba tey waxuñu ci ba tey waxu leen ci wallahi laa wax Thierno Alassane Sall man bokkuma parti politique bokkuma parti wam mais wallahi dëgg laay soutenir dama ni dëgg laay soutenir man ak sama bàmmeel ëllëg nit ku dëggu laay soutenir quoi keneen ku fi ñëw dem ku mu mënta nekk wallahi nga nekk nitu dëgg noonu laa lay soutenir mais bu ñu bokk benn parti kenn mais nañ ne au moins suba ëllëg ñu ne on sera fier raconter suñuy doom parce que balaa ngeen di teg nit ci yenn rek nit ki génn aduna bu nit ki génnee aduna nag ñu commencé naan waaw ku baax la woon livre bu mel ni le protocole de l'Élysée li ci nekk ci ay information le protocole de l'Élysée ñoom Guy Marius Sagna ba tey tudduñu xoolal li ci nekk li ñuy dénoncer ñoom chaque jour mais dénoncer yoo xam ni xoolal dafa leer nañ parce que dañ ci wax ay njombe Atepa moo tax ay njombe Atepa lañ ci wax moo tax ñuy daw livre bi livre boo xam ne nga ni France dégage waa Quai d'Orsay bu français yi Quai d'Orsay ñu ne la lan la ñu wax ñoom waa Quai d'Orsay benn journaliste bu am doole France moom moo ko wax mu ne ñoom dañoo recevoir ordre ci Quai d'Orsay ñu ne livre bi le protocole de l'Élysée ñoom ñëpp nañ ko boycotté Sénégal ñu boycotté livre bi moi je parle même pas je parle de lisez le livre am nga booy Renoir ok am na gannaaw du ma la may kii you know what dégage comment ça s'appelle encore parfois xam nga la mooy le problème dafa am booy yoo xam ni Sénégal da nga leen di adopté quoi te loolu aussi c'est un problème da nga leen di adopté nga def ni ils sont cool ba jour bi ngay wax lu leen arrangé wul ñoom nga gis comment ils sont indisciplinés quoi xam nga loolu nag il faut yenn booy yi ngeen bàyyi loolu bàyyi leen loolu quoi ok bàyyi leen loolu nit ñi mënuñu di d'accord tout le temps ok mais même bay exprimer wu def ko ak nga yaru quoi nga yaru xam say moromu bàyyi ñoo fi toog ok léegi waa France dégage Guy Marius Sagna da ngeen di xeex France mais lan moo gën a feeñ lii par exemple le protocole de l'Élysée par rapport ay action wu France biir Sénégal par rapport ak Total et tout mais lu comment se fait que ngeen détourné wu de tout ça mais ma ni gars yi ay escrocs lañu man foofu laa ne ñii mais xeexaluñu Sénégal quoi mais leneen la ñuy xeexal man boobu nag laa ñëw ma ne you know what ñii nañ def attention ci ñoom comment di leen observer mais ñii dem contrat yi ba tey ji affaire kilifa bi mais déggoo ci Guy Marius Sagna mu wax de déggoo ko ci mu wax ok so foofu la problème mu Sénégal nekk gars yi soit ñu xeex Sénégal ñu xeexal dëgg te tant que ñoo ngi ci dunia bi noonu lay demee fen ak dëgg nii la ñuy xeexee chaque jour loolu yàlla moo defee noonu adduna bi mais jour bi ngay génn adduna gis nañ ñëpp gis nañ corona bi na fekk yaa ngi woon ci le camp du bien nit ki da ngay fexe jour bi ngay génn adduna na la fekk nga tegu ci yoonu yàlla nga tegu ci yoonu dëgg sa bàmmeel nga au moins sa intérêt personnel laa lay wax mooy ku nekk nga xool sa intérêt personnel yow kese sa intérêt quoi mooy lan mais gars yi ñun moom ay paa lañu léegi xam nga ñun ay paa lañu quoi ok li ñu fi dese bëreetul mais je parle aux plus jeunes bon bien que yàlla musiba yaa ngi ñëw te musiba yi dina yokk parce que Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax man waxuma moo ko wax nee na gis nga te si ñëpp a ngi fi mu ne gis nga fin du monde comme ñun nii moom ay ñuy dund nii mu ne benn fitna dina am benn fitna bu amee mu jàll xoolal ñëpp naan coronavirus Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne fitna boobu bu rombee ba beneen bi ciy tegoo mais day mel ni bële ay foo la woon mooy dina am yeneen yoo xam ne dañuy defal ñun coronavirus ay foo la woon quoi mais moom moo ko wax te moom du wax muy dañ donc nañu préparé wu ñu xeexal dëgg te du wax dëgg te yàlla tax gars yi ku nekk na yërëm boppam man loolu laa leen di wax ku nekk si ñun na yërëm boppam d'abord na xool intérêt nañu bàyyi affaire nawetaan yi ñun waruñu mën a toog benn politicien ñoom ñëpp nag laa wax amul Thierno Alassane Sall amul Sonko amul ñoom ñëpp laa wax amul Macky Sall mais ñun en tant que peuple ñoom waruñu ñu yëpp dañ ñoo war a ragal mais bu fekkee ne ñoom bu ñu defee lu njombe ñu ne ñun ñu noppi bu nekkee nag ñoom bu ñu defee lu baax ñu tàccu mais après ñoom moo tax bu ñu nekkee président ñuy def leen neex parce que début bi ñun lañ leen won nañ ñun nous sommes faibles ñun duñu nitu dara ñun ñoo leen teg jàppee leen ay demi-dieu mais ñoom ñoo porté wu volontaire
ne dañoo bëgg diriger Sénégal ñun demuñu ci kër kenn nekkaay diriger ñoom ñoo ne dañoo bëgg nekk président donc dafa am lu mu àndal responsabilité yooyu ñoom dañ ko war a jël pouvoir boobu dafa ànd ak ay responsabilité comme ni ma donc dañoo war a gérer responsabilité mais mënuñu fi nekk di neexal kenn gars yi nous devons être durs avec les politiciens man loolu la appel boobu laay wax ay France dégage nag ay Guy Marius Sagna ay ñoom waa Y'en a marre ñëpp benn appel laa di lancé tant que ñoo ngi ci dunia bi nit matul quoi ok te tamit mënoo ñëw may xool par exemple lu nekk ci biir xolu nit bi parce que ku nekk da ngay joxe sa point de vue mais il n'est pas trop tard pour se réformer tamit il n'est pas trop tard pour que nit ñi gis ngeen situation Sénégal gis ngeen situation bi ñëpp a gis li xew Sénégal instant bi donc il est temps que nit ñi bàyyi yenn yi ñu daje ci dëgg ñun ñëpp ñu daje ci dëgg nañu daje ci dëgg ñu teg fële politiciens yi nañu teg fee politiciens yi ok gars yi tegu ci yoon képp ku ci def lu dul yoon amul Sonko sama waay la amul Thierno Alassane sama waay la amul Karim Wade sama waay la ku ci def lu dul yoon ñun ñëpp ñu àndandoo dal sa kaw boo nekkee président di nga ne you know what man de doole moo ma teg fii moo ma def président bu ma def attention doole boobu day ñëwaat dóor ma ba may bëgg a dee lu tax président occidentaux yi ñemewuñu seen opinion publique yi parce que gars yi dañoo ragal peuple bi parce que peuple bi day exprimer wu peuple bi day wax day kas ay mais ñun Sénégal dañu faawaate lépp nawetaan la moo tax muy metti encore une fois man du ay nit laay waxal non gars yi ñoom ñëpp ñi may wax nii je n'ai rien contre vous je n'ai rien te yàlla sax daf ma gën a wan affaire bi mooy bu ma amee naqar ma am dese ok ki ma gën a jege ci galaaw yàlla ci adduna bi ma gis gars yi ñoom ñëpp ñu woo ma déjà loolu dafay wane rek dafay wane ne gars yi nañu nekk benn quoi ci yenn yi mais ku ci nekk xam nga sa bopp li ngay def luy dëgg ak li ngay def muy fen li nga xam ne ay fen la nga teg ko fële mais bul ñëw aussi da ngay jiite da ngay gérer leadership bi non boo ñëwee nga xool ñu dénicher yenn leader yu baax yi biir Sénégal et tout ñàkkul biir Sénégal ok ñu jéem a job l'heure est grave sénégalais yi l'heure est grave saa yoo duggee Facebook man temps yi moom dama toog vraiment dama waaru sax en fait parce que saa yu ma fëllee ci Facebook bi dinaa gis rest in peace chaque jour am na ko génn àdduna mais yéen ça vous fait pas peur là mooy li may yàgg wax loolu laay terminer je n'ai pas peur de la mort mais li ma ragal leen benn affaire la de rentrer de dellu ci Allah les mains vides te defe naa ñun ñëpp war nañ fonctionner noonu Aïcha na mën naa la ok naa la woo léegi you know ñun ñëpp nañ fonctionner mooy gars yi heure jaamu yàlla dafa jot de nañu jaamu yàlla instant bi ñun ñëpp ay defkat lañu ñun ñëpp jaar nañ ci ay jeunesse ok ñun ñëpp jaar nañ ci ñun ñëpp matuñu loolu moo tax yàlla créé ñu xam nga matuñu ok mais nañu delloo si xel yi ñu bàyyi ay affaire kunkande gars yi bu ñu toogee tey keroog maa ngi wax ak Iba quoi mooy defaloo benn remarque bu important mooy Iba Thierno du naa la merci à toi aussi mais bu ñu xoolee tey tous les signes jamonoy Moussa jamonoy Moussa alayhi salaam ak luxuskat yi signes yooyu yëpp moo ngi Sénégal xool leen ñoom kunkande tey signes yëpp a ngi gars yi dem nañ ngeen jàngi alxuraan ngay xool li yàlla wax ci bani Israël non ci waa Égypte ak bani Israël ak Moussa ak luxuskat yeeg yooyu yëpp xooleen Égypte nu mu meloon jamono yooyu tey noonu la Sénégal mel tey Sénégal noonu dañ delloo suñuy xel nan la ñuy ñëwee tey benn waay ne dafay xar géej gi ñu def ko événement waa ji neen dafay xar géej gi quoi mais yàlla mu ne ci alxuraan histoire Moussa mu ne dañoo ne magiciens yi sànni leen ñoom ñëpp ñu sànni seen kii mu nekkat ay jaan Moussa ju sànni loo ko bantam mu sànni bant bi bant boobu mu lekk yéen lan la ñu yàlla won foofu illusion optique yàlla jàngal nañu ne gars yi bu leen ñii seen jaan yooyu nekkatu dara illusion optique la woon donc ñun nan la ñu yàlla di jàngalee loolu ba pare ñun ñuy nekk di commentaire ci ay kuukande alors que ñun waroon nañ dépasser loolu bu yàgg war nañ dépasser ki fi ñëw jaay loo mënta jaay mais c'est dépassé gars ñun yooyu mënuñu jommal yàlla mën na lu nekk
xam nga yàlla mën na may ku ko neex mu may la lu ko neex mais ñun lenn moo ñu amal solo mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah loolu moo ñu amal solo mooy lan amul benn yàlla mooy kenn benn yàlla moo fi am mooy allah azza wa jall rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy envoyé mooy messager am dekk serviteur loolu moo ñu amal solo l'information yëpp jox nañ ñu ko moo ngi ci téere bi lépp lu ñu soxla woon ñoo ngi ci xadis yi loolu donc benn kuukande di am succès Sénégal ñu ne ay juddit lañ gars yi nañu xoolaat suñu bopp li ma leen di wax mooy gis nga jamono yu njëkk ya temps ñoom noo temps yonent yàlla Huud ñoom Saalix effectivement Pape Moussa Sow effectivement li nga wax dëgg la mais maa ngi lay gis aussi yaa ngi def good job xam nga ñoom ñëpp bu yàlla daan alak dafay wax yonentam bi génnal comme l'autre rek génn leen yow ñu baax ñi génn leen après ngeen bàyyi ñu bon ñi ci réew mi ñu alak leen ok Aad yeeg Samuud yeeg ñoom ñëpp ok noonu la ñu alagee yonent yàlla Lóot ak Gomor Sodoma ak Gomor ñoom ñëpp loolu la alagee mais bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee moom bi mu ñëwee dafa am ay sunna yu bees yu ñëw mooy defe naa Ummu Salama woon wala Aïcha radiyallahu anha kenn si jabaram yi laajoon na ko bay affaire malxama yeeg bay affaire baax di bëgguma dugg parenthèse boobu mu ne bu musiba ñëwee fitna buy ñëw mu ne ku baax ak ku bon comme Sénégal ñi jege yàlla nga xam ñi ay nitu yàlla lañ ak ñu bon ñi ñëpp la fitna bi dalandoo seen kaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Habib Fadel misal nim bi mu ñëwee ba léegi yaa 1431 ba léegi nii ba fi jamono di jeexee fit sunna boobu mooy daw léegi mooy musiba bu ñëwee dinañu dal ñun ñëpp nous sommes tous exposés lu léegi ay génne leen ñu baax non loolu amatul de xam la lay demee ñun ñëpp lay dal suñu kaw léegi mu laaj ko waa kon nan lay demee yaa Rasulullah mu ne mais ñu ku nekk nga ressuscité ñu baax ñi ressuscité ci lu baax ñu bon ñi tamit yàlla ñu ressuscité ci mbugal donc ñun bu ñu xamee loolu est-ce que waruñu taxaw ñu combattre le mal ñu fexe le mal bañ a am doole Sénégal pourquoi ñun ñu war a toog bon lii par rapport ak thème bi xaw naa hors sujet tout pour ngeen comprendre rek parce que lii yëpp tout est lié anyway mais pourquoi ñu war a toog di wax ay infidèle xaw ma la man mënu ma leen wax wallahi mënu ma leen wax infidèle lan la quoi parce que je refuse damay dégg tur bi nii rek mais dinaa xam d'après rumeur di nga dugg seen kii Facebook nga lire ay affaire di nga xam une idée mais quand même xaw ma lu xew xaw ma parce que bëgguma leen may doole ñun ñëpp bu ñu defee noonu gars yi xam lu ñuy jaay luy jar la ñuy jaay ñoom xaalis la ñuy wut mais marchandise bu jar la ñuy jéem a jaay donc marchandise bi kat moo koy jënd mais peuple bi ñun man yéen ñun ñooy jënd affaire bu marchandise bu dul woon jar wallahi duñ ko jaay parce que ñoom ñëpp lii la ñuy wut donc ñun nañu fexe ba seen marchandise du jar bu ñu ko defee télé bi def ko une fois deux kenn faalewul télé boobu mais il faut changer de programme mais bu ñu toogee ay waa Jamra taxaw fële xam nga ay gars yi taxaw ku nekk taxaw après Jamra dem seeti Kounkandé di ko may succès di ko may doole xam nga après man yooyu je comprends pas quoi xam nga Youssou Thiam nuyu naa lu baax waaye la plupart la ñuy dégg ah non yeah anyway gars yi loolu mooy wax ji daal man loolu la amoon lu ma leen di wax xam nga nañu delloo si xel yi ci yàlla nañu delloo xel ci suñu diine ñun bi ñuy toll peut être ñu bëri fii seen âge ñun amuñu woon ku ñuy wax yi comme ñun li leen di jéem a wax nii amuñu woon ku ñu ko wax presque à part suñu parents yi mais doo ko dégg si mbedd bi xam nga suñu grand yi gars yi suñu grand yaa ngi woon ci yeneen grand yi ñoom may grand yooyu ñoo ngi ci ay pàccanga ay ngeros ak yooyu xam nga ay jaay guerrier ñoom ay affaire reggae xam nga loolu moo amoon you know yeneen grand yi nga xam ne ay intellectuel la il te parle de léninisme ak yooyu xam nga ay communisme yi théorie communiste ak yooyu lañ mémoriser xam nga ku ci nekk di jaay mais you know léegi li moo am l'essentiel daal li may wax pour gars yi retenir quoi mooy gars yi nañu ressaisir quoi nañu xoolaat li ñuy def lan la ay waa Y'en a marre ak ñoomin France dégage na ñëpp que les gens se ressaisissent fii ñëpp kenn matu fi ñun ñëpp matuñu ok ku ci nekk xam nga li ngay def lu kii que les gens se ressaisissent ñu jéem a xool nu Sénégal jëmee kanam nuyu naa leen sama gars yi jaajëf